dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. la ci doomu aadama ndax gerte jaaf dafa fees dell ak ay ferñeent bariwaa ne ku koy romb xeeb ko lool fekk ne sa aajo moom moo koy faj bariwaa ne koo xamante bi yaa ngi romb gerte jaaf dem di uti ji lu gën a rëy gerte jaaf fekk ne yow li nga soxla mi ngi ci gerte gaaf gi kon gis nga mag ñi xekk ma bi leen yàlla mayeen li leen jege woon dañ koo xamoon xam goo xamante ni bii ñoom daawuñu ko weesu ñoom lañ daan jëfandikoo muy lu am solo gis nga diggante bisaab bii ak buy bii ak daqaar bii doy na sëkk ci naan ndax ay ferñeentam nit mënu koo romb am leneen lu gën loolu mënul nekk doy na sëkk nga yem ci daqaar boo xoolee xeet bi nga xam ne moom la ñuy wax Inde doo gis ñu am bari na ñoo xam ne doo gis ñu am biir bu rëy te li ko waral mooy fonk gi ñu fonk daqaar lu am solo la ci doomu aadama moo xam ki am tension bi yéeg moo xam ki am suukar moo xam ki am graisse gu bari moo xam daqaar da cee baax lool moo tax di naan daqaar lu baax la même bu dul koor rawatina nag ci koor gi waaye tamit daqaar foroxaay boobu boo ko suukaree ba xàmmeetoo foroxaayam boobu rek moo lay xamal ne suukar si ëpp na ndax daqaar waroo koo suukar ba xàmmeetoo foroxaay bi loolu boo ko defee rek mooy naanatoo daqaar li ngay naan moom leen la tudd bi tax mooy jarul wéttal daqaar soxlawut ay wéttal amul leneen loo ci mën a def lu ko ëpp njariñ moom jëmmi daqaar kese doy na sëkk nga def ci suukar su yam naan ko moom dong bu dee bisaab bi tamit doy na sëkk nga yem ci moom dong bu dee buy bi tamit doy na sëkk moom dong nga yem ci jarut soxlawut ay compagnon li nga qualité bi nga soxla ci meew mi ngi ci buy bi fees ci dell buy soxlawut wéttal kon jëmmi jus buy dong doy na jëmmi daqaar dong doy na waaye jëmmi bisaab dong doy na bu dee bisaab bu weex bi tamit bàyyil xel ne moo ëpp doole bisaab bu xonq bi ci ay ferñeent donte bisaab bu xonq bi baax na lool waaye bisaab bu weex bi moom bari na ki nga xamante bi yoonu tuurukaayu ndox mi dafa am ay maanaam ay taq-taq wala ay xeer fatt ko wala ay yëf fatt ko bisaab boobu bu ñëwee di fa jaar da ngay day gën a taq-taq yooyu nga xamante bi mooy yoonu tuurukaayu ndox bi kon ku nekk war na koy bàyyi xel day raxas deret waaye day sikkarti ñi nga xam ne seen tuurukaayu ndox mi dafa mel ne lu am maanaam dafa fatt soo ko dee naan day ubbi yoon yi si diit bi fi ndox mi di jaar da koy yàqali ndax foofu bari na ay taq-taq yu fay am yoo xamante bi bisaab bu weex bi da cee man lu bare kon ñu bàyyi xel gàncax gi nga xam ne moom la ñu suñu borom jox importance bi mu am il faut ñu xam ko leneen lu mën a jëggaani baax na waaye bàyyil xel ne li ko gën kon dëkk bi daa fees dell ak vitamine ci ay ferñeent yoo xamante bi baax na ci yaramu doomu aadama te amul benn effet secondaire saa bu amee effet secondaire rek boole nga ci loo xamante bi àndu ci ndax ñoom soxlawuñu ay wéttal ndax bu dee saf nañ sàpp bu dee neex nañ lool waaye nag boo ko xamul nag jaxas ba nga koy njaxas nag mooy créer leneen lu bokkut ak la nga doon xalaat kon ñi nga xamante dañ koy suukar ba dem ba xàmmetoo maanaam la ngay suukar nga xam ne suukar si dafa dem ba dépassé ko loolee baaxul ci nit kuy suukar boo xamante bi da ngay suukar bisaab ba dem ba xàmmetoo caf kol bisaab bi ak suukar si ëpp na kon suukar si lu mu gën a yem rek mu gën a baax moo tax ñun suñu tawat ñett yi la suukar diw xorom suukar diw xorom te bisaab daf lay dimbali ci ñett yi ma wax bisaab dafa lay renforcer ci boo ñàkkee deret bu njëkkan mag ñi dañ ko daan defal jigéen ji mu amee doom pour mu renforcer li nga xam ne mooy deretam qualité deret bu baax lay indil surtout boo ko boolee ak lem bisaab day faj fatiguement général bisaab lu am solo la lu riche la ci ay ferñeent antioxydant bu am doole mi ngi ci biir bisaab ki ragal cancer ki ragal suukaram di yéeg fatiguement général ba ci feebar yi nga xamante bi mooy guddi xam naa ne bu ëllëgee dana gën a àggale waxtaan yi ndax li ñu cërale woon ci waxtu bi jot na ñu yemale foofu kàddu gi rek di jégalu
bu beneen yoon ñu ñëwaat ci beneen tomb bu am solo ki leen ko doon defal mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw.